jaarale ci sunu nuyoo ci Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. ñu ngi siyaare bu baax di ñaan sunu borom dolli leen a taxaw dolli leen a aar dolli leen a sàmm di nuyu mboolem bokki taalibe yi ci biir yëpp di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir mu jëm rek ci fàttali dunduk gaa yu baax yoo xamante ne ni nekkoon nañ fii te nekke woon fii li taxoon suñu borom wàcce leen fi ba dellu ci yërmande suñu borom jot ci ñoom ñu delluwaat ñu bëgg a fàttalante tuuti seenu dund ngir nu man caa tànnee ci seen jikko yu rafet ya ak seen pas-pas ya ak seen yitte ju kawe ja ngir man koo sàmme sunu ngor sàmme ko sunu diine loolu rekk lañ jublu ci fàttalante gi. nit nag suñ koy fàttali lu baax te fekkiwu ko woon dañoo bëgg mu am jom te jom ba jom jeex mooy bañ a des gannaaw loolu rekk mooy jom. wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbit bihi fu'adak. suñ boroom doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danaa la nettali gaa yi la fi jiitu woon niñ fi nekke woon waaye lañ ci jublu nag mooy bëgg nga dëgër ci li nga ne te xam ne ña la jiitu woon ci loolu lañ la ma nusabbitu bihi fu'adak muy bañ nga déng rek waaye jubloo yi ci itam nag nga waaroo ca te fàttalikoo ca loolu dana am solo trop. loolu rekk moo tax ñuy fàttali dunduk gaa yu baax yi nga xamante ne ni ñoo dëkke woon pàkk bi te la leen fi jële doonu fi bàyyi te xamuñu kañ la ak fan la ak naka lay demee waaye nu fas yéene góorgóorlu rekk teg suñ tànk fanu suñ borom joxoñ te mooy siraatul mustaqim wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu ñu ne nocc ca diggu yoon wa. maam Cerno Birahim daf daan wax ne àdduna ci ay rëdd rekk lay mujj waaye da ngay fexe boo la kenn gën a rafet ay rëdd. àdduna ci rëdd rekk lay mujj mu ne ndax ko fi mën a ñëw weesuwut fii la ganee àdduna fii la nekkoon fii lañ ko rob dund gi weesuwut loolu mboolem ñi fi jaar rek ak lu mënoon a yilif ci àdduna ak jataay buñ mënoon a toogee foofu rek la àdduna jaar ak ñoom mooy fii la ganee àdduna fii la nekkoon fii lañ ko rob mu ni kon fexeel bu la kenn gën a rafet ay rëdd te rafet ay rëdd mooy li nga fi nekke ñoom nag jikko yu rafet lañ fi nekke woon te Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daana wax ni su ngeen di wut référence xool leen ko ñi ci biir suuf waaye ñii ci kaw moom ku leen topp da nga juum ndax fii jamono toll moo koy prouver jamono joo xamante ni lu neex waaye mu wax xas as gor tuumaal ab jullit koo dénk mu lekk koo déyanteel mu senn koo yaakaar mu tas bu fekkee foofu la jamono toll war na noo gestuwaat suñ gannaaw xool waajur yi ñu fi bàyyi woon ak maam ya ndax ci loolu lañ nekkoon walla déet te noonu ñëpp xam nañ ni nekkuñu woon ci lool ndax lii fi nekk di niru teraanga te nun ñëpp mu doon sunub sag ñu di ko tiitaroo di ci dund wóor na ni sunu ngóor a indiwu ko fi waaye sunu yaafus mënu ko yàq waaye yaafus gi nag du jom kon laaj na nu sàmm ko bu baax a baax
su ko defee ki ñiñ ci tànn tey ci fàttali tuuti ci seenu dund ndax xataay waxtu wi mooy Sëriñ Tuuba ma ne su ko ñàkk tudd ndax mooy borom yëf yi waaye tudd itam kenn ci taalibe mi mooy sëñ Mandumbe tudd itam kenn ci njabootam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha suñ ko defee ñooñu mën nañoo wuutu ñu des ci yoon wi ñëpp ndax yoon wi moom ab sëriñ lam akub taalibe doom yi ak bokk yi ñëpp jaayoon nañ seenu cër jënde ko ak taalibe kon taalibe mooy cër bi ci gën a rëy ci yoon wi ndax benn sëriñ lañ am muy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag fardul alam la damay wax ni ku bëggal sab sëriñ ndam bu ko natt ci sëñ Tuubaa ndax du nattukaay mboolem yoonu murit wépp laa wax boo leen boole woon bañ doon benn birig nga teg leen ci balance jël sëñ Tuubaa teg ci balance sëñ Tuubaa wat nu du ci kenn ci nun du ci kenn xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri mu ni dund naa dund goo xamante ni nii du ngeen ko gisaat ci kanam ku dul man doo jàng ci histoire koo xam dañ naa la mook sëñ Tuubaa ñoo bokk nangam ak nangam ci aw dundi li des ci histoire itam doo ci gisaat ku mel ni sëñ Tuubaa moo tax saadu abihi wax ni xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamaanu fa kaffiri nee na adduna daa géñoon ni danaa fi indiwaat ku mel ni sëñ Tuubaa saadu abihi ni ko kafaaral fen nga ku mel ni sëñ Tuubaa du fi ñëwaat kon kenn la koo xamante ni nii amut kuñ koy natt danaay faral di wax ni téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent yi suñ borom wàccee ci kaw suuf seenu nit ku mel ni sëñ Tuubaa nekku ci looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko puukarewoo ci kanamu gaa yu baax yi kooku nag du nattukaay waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon na ni bu leen ma natt ci sëñ Tuubaa waaye dee leen ma natt ci ñi ma fi nekkal ba may dem nit boo koy natt da nga koy natt ca ñam jamonoonteel ndax sëñ Bay Falloo daa waxoon ni course boo fekkiwut mënoo caa jël paie waaye nag nee na woon moom am na jom ju toll ni course bi mu fekki moom bëggu ci deuxième loolu itam bëgg naa ñu bàyyi ko xel nun course bii nu fekkee nga xam ne noo jamonoonte kenn ku ci nekk fas yéene nekk ca kanam ndax loolu mooy jom te sëñ Bay Falloo la taxoon mu wax ko mooy booba mag ñi dañ doon waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall lam dugge ca wax ja nag mooy course boo fekkewut mënoo caa jël paie daal ni Cheikh Ibra day dama ko fee fekkut waaye bu ma ko fekkoon du ma raw waaye course bii ma fekke nag Mbay Falloo bëggu ci deuxième te yitte jooja moom rekk loon war a jël ñu gis ni ngir waxtaane ñooñu dana am solo trop nga wax ko tuuti ci contexte bi sëñ Tuubaa fekk jamono ci nga xam ne ànd ak sëñ Tuubaa doonutoon lu yomb wuutu ko itam du lu yomb ndax sëriñ bi muy ñëw daa fekk réew mi jaxasoo séddalikoo ci ay xaaj muy Bawol gi ñu nekk Kajoor Fuuta ak Saalum ak Siin ak Waalo fenn fu ci nekk buurub àdduna nga fa boo xamante ni nii moo téye barab ba te nam fay doxale dëppoowut ak diine moo ko defee nag ñenn ñi amoom xel di ceddo yi mane nañoo ak ñoom ba mën a séq ak ñoom teranga jañ yor doomi soxna yi bëgg a dund seen diine yi fi xat na ci ñoom baa doole yi nga xam ne dañoo néew doole ñoom seeni rankoñ mooy siim carey buur ñooñu itam jamono xatoon na ci ñoom torop nga gis ni mboolem foofu buurub àdduna newoon diine bàyyiwu ko foon lu
jagal dunduk askan wa bàyyiwu ko fa woon intérêt yi boppam a ko fa bàyyi woon ba tax na jafe-jafe bu ne nit dund na ko ci Sénégal ci li weesu daa nga gis ñu tëdd ba guddi gi xaaj ñu fëggum dënd ni leen ku fi fanaan doonub jàmm ñen yor bagage yu waay fi yëpp takk seeni bagage wuti fuñ fanaan ci guddi gi ña nga xamante ay bañkat lañ nekk fa ñu not leen tudde leen ay jaam waaye sëñ Cheikh Mbacke nee na ñooñe ñooy gor ña ña daw ñooy jaam ña ki la fekk ci sa biirub juddu ci sa dëkk fëggum dënd ni ko fi fanaan doonub jaam nga takk say bagage meebu nee na ñooñaay jaam ña ña fa des ñooy gor ñu néew doole ñu takk leen waaye ñooñaay gor ña jamono àggoon na foofu réew mi am gan gu bari pexe te bari ay ngànnaay waaye néew lim lool muy tubaab bi cosaanowut ci réew mi waaye gan la fi waaye indaalay bagaasam yu sophistiqué wuute lool ak sun bagaas yu ñu yoroon ba tax na ku leen mës a teg bët da nga jàpp ni malaaka nga gis réew mi tiitaangeem dolliku ndax fi ñu jaar ak ñoom moo tax sun mag ñi daan wax ni rayub tubaab yomb na loolu du dara waaye xaar fa siggil ndigal la ja nag moo jafe loolu itam indiwoon na fitna ju bari ba tax leen ci buur yi tubaab yi ñoo leen sànk buuri adduna yi boo demee jóori joor ndee la tubaab yee ko rey naka noonu dammel sàmba yaaya tubaab yee ko rey mën nga jël Alburi ci jàmbaar yàlla bokk tubaab yee ko génne ma nga ca Dosso ca Niger ba ci Lat Joor mi fi mujj tubaab bee ko rey ci Déqale yooyu yëpp doon ay jafe-jafe yoo xamante ni ba léegi bu ni jàngal histoire ci suñu école yi dinu jàngal histoire bu Lat Joor jubluwul nu xam Lat Joor waaye doole tubaab bi la nuy wan ndax dañ naan Lat Joor moo dàq tubaab bi barab sàngam moo ko dàq barab sàngam moo ko dàq ba nga commencé aj say wagg ñun la waaye tubaab bee ko rey ci Déqale bu ko defee da ngay bàyyiwaat xel tubaab bi ci gën koo ragal ak gën woon bu dee ñi doon yëngu ci diine itam tubaab bee leen faagaagal ku mel ne Maba Jaxu Ba ku mel ne Cheikhou Omar ku mel ne Ahmadou Cheikhou ku mel ne Sidi Lamine Dramé ñoo ñëpp tubaab bi moo leen faagaagal daaray alxuraan yi fi newoon tubaab bi taal ko mooy moo lakk Pire lakk Longoor lakk daaray Kokki lakk fi dëkk yu bare bari yoo xamante ne nii boo dee jàng histoire sa ronko ñi day sottiku ndax tar-tar yoo xamante ne nii ci la nit ñi doon dund ci diggante boobu yi nag la jàmbaari lislaam ji feeñ di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ñëw jamono ci 1854 nga xam ne fekke na lenn li ci des nettali nañ ko mu war a sowe jaam ñi war a xàll itam aw yoon stratégie boo xamante ne ni bokkut ak fa ñee jaaroon ngir mën a jot lislaam ji mën a jot itam doomu aadama dagg buumu njaam yi nga xamante ne nii moo ko tënk tubaab bi njàmmaar lool bokkuñu ay ngànnaay tubaab bi am na fetal mën na la diir ci distance dóor la bal kon mënta xeex ak boroomu yat am na kënu am na mitrailleuse mën na lare mbooloo kon aw xeer mënta xeex ak moom am na kënu mën naa faagagal ab dëkk am na itam alter mooy bu dàqee buur yi bañ dugg ci seen tata yi alter la koy màbbe jaar ci seen kaw maasale ko am na itam hélice muy bato yi jaar ci géej gi mën a mucc ci requin yi ñu def ko amit carte état major muy maîtriser réew mi ruq-ruqaan yëpp mu xam ko ba foofu dara nekk di fa yëngu dana ko xam na nu mu fay demee wuti itam ay jumtukaay bi ñu koy aar ci siburu muy kinin tubaab bi créé ko ngir mën koo pikiroo ba mën a dugg fi gën a ruqi ci biir réew mi pour mën a jëflanteeg waa réew mi yooyu yëpp doon ay jafe-jafe yoo xamante ne ni taxoon na sunu maam yi mënatuñoo am jàmm ci diggante boobu nag la jàmbaari lislaam jooju feeñ taxaw jàmmarloo ak tubaab yi indiwaat beneen façon jihaad mu ne ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa
abdan qadiman wal muhayminu saahidu damay xeex ci ragal yàlla ak xam-xam te sama seere mooy suñ borom. wax it jumtukaay yi nga xamante ne ni moom lay jëfandikoo te mooy tawxiid ak alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lay jëfandikoo. nga gis ni Sëriñ Tuubaa ci boppam amut kuñ koy tëkkaleel ci aw fit ak njàmbaar ci wàllu nite rek, ndax bi ko tubaab yi jël si ci Mbàkke Bari ci Jolof muy taseeg ñoom jeewal, mag ñi wax nañ ni tubaab yi fetal yi njoroon nga xam ne dañ koo takk ni bunt bi féete kaw daa mel ni dugub ju focc ndax bari waay, te ki ñuy taseel moom yorut lu mën a xuri nit pusa ma yoru ko, ñoom ñu yor ngànnaay yu tol noonu te tiitut rafut delluwul gannaaw. moo tax mu ni bil xatti jaahatu adduwallaahi asrata awaamin bi zikrillah, xalimaam rek ne sama xalima ci laa jihaate ak noonu jaahatu bil xatt siniina wahdi, moom rek moo ma ne combat bi ba am ndam. kon li ak njàmbaaram ñu koy xamee mooy fii diine ji toll te kenn jëlewu ci ay góom, kenn jëlewu ci ak njirim, kenn jëlewu ci ak mbaayo te Sëñ Tuubaa teg la ko. amul kenn ku mën a wax ni yoon wi sama maam ci la des ci xare sàngam bu sëñ bi woote woon, wala sama maam ci lañ ko defe nangam, wala sama baay, amu ci. moom rek moo ko dékku boppam ba suñ borom jox ko ndam lii nga xamante ne ni moom la ko jam. sëriñ boobu yi nag moom rek moo woote, moom rek moo tàllal loxoom ni suñ borom moo ma digal ni ma naa woote, suñ borom moo ma wax ni ma man maay rawatukaay bi, suñ borom moo ma wax ni ma maay wéeruwaay bi, ku bëgg a mucc àddina ak àllaaxira kaay wéeru si ci man. kooki rek moo ko wax. kaneen koo fi mën a dégg kàddu kooku lay jottali, waaye lañ cey diggee moom kooki rek ko man. loolu moo doon sëriñ bi, moo taxoon mag ñi laxasaayu wàcc ci seenu bokk ñëw ànd ak moom. ñeneen ya ca des itam bëgg lu baax yitte ju kawe ñu laxasaayu ñëw ànd ak moom. doom yi jaay seenu taalibe ñëw it ànd ak moom. loolu ab fàttali la woon rek ci jëmm jooj yi nga xamante ne ni moo woote. bu dee Cheikh Ahmadou Ndoumbé nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk, ndax Ahmadou Soxna Bousso la ak Seer Soxna Bousso ñoom ñoo bokk maaram, ñooñu doomi maaram lañ, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Ahmadou Soxna Bousso moo jur Soxna Asta Walo, mu jur Soxna Jaara, mu jur Sëñ Tuubaa. Seer Soxna Bousso moo jur Seydou Mati, mu jur Sëñ Mandumbe. kon ñoo bokk menn maam. Sëñ Mandumbe nag baayam dafa teel a gànn àdduna, baay ma nga génne àdduna Poroxaan ca ba ma màbba wootee foofa la baayam génne àdduna, baay ma nga Poroxaan. Sëñ Mor Anta Sali moo ko yoroon saytu ab yaram, mu gimmee foofa màggandoo ak sëriñ bi jox ko boppam ànd ak moom ci ak njëlbeen. nga xam ne junni bu mat moo ko jëkk a jox Sëñ Tuubaa, junni moo ko jëkk a jox sëñ bi addiya. sëñ bi itam daan doon ko liggéeyloo ci ak njëlbeen, mooy léeg-léeg da daan soxla ay téere yoo xamante ni nii téere yi tasaaroowut ci réew mi, waaye sëñ Mandumbe day takk dem gànnaar, bu demee dana fa am ay weer àbb téere yooyu teg ko di ko sotti ba pare bàyyi fa téere yi andil sëñ bi téere yi mbind. loolu itam ab liggéey la boo xamante ne ni doon na ko liggéey ak Sëñ Tuubaa. ñu gis ni itam ni ak muritoom dafa yàgg lool, ndax diggante boobu mu ànd ak sëñ bi musta tekki ak laxasaayam, musta dellu gannaaw. mag ñu bari dañ daan wax ni sëñ Mandumbe bi mu jaayante ak Sëñ Tuubaa ànd ak moom, ak bi sëñ bi demee ci géej gi bàyyi ko fi, ak bi sëñ bi dellusiwaatee jóge ci tukkib géej,
ak bi Sëñ Tuubaa wanee gannaaw dem barsàq dañuy wax ni laxasaayam yooyu gan moo ci gën a dang mooy musta yox-yoxi musta dellu gannaaw. loolu bokkoon na ci ay taxawaayam. mu bokk ci itam ci ay taxawaayam mooy doon ab yarekat boo xamante ni sëñ bi daana ko boole ak mbooloo ngir mu tërbiya leen, mooy ñoo xamante seen jàng weesu na ci ñoom mu teete leen ci yoonu yàlla ba ñu àgg. doon ab liggéeykat it boo xamante ni sëñ Tuubaa daana wax ni suuna demoon na bay gàddaay ci réew mi waaye sëñ Mandumbe moom la rus moo ko tee dem. loolu dafay wane rek ni jàmbaari fàkk tëdd la joo xamante ni musta yendal musta fanaanal ci liggéey jox Sëñ Tuubaa. ñu gis ni itam ni boroomub cër la bu rëy taxoon muy ànd ak sëñ bi, waaye Sëñ Tuubaa daf doon wax ni sëñ Mandumbe ci dooñ suul yi la bokkoon, mooy ñoo xamante ni bañ juddoo dañ leen waroon a dooñ rek suul leen, waaye nee na maa ko gis mu neex ma ñaan ko sama borom mu may ma ko mu ñëw àdduna ba am fi njaboot gi mu fi am. loolu moomeeluk Sëñ Tuubaa la. loolu itam ab sañ-sañ la boo xamante ni ki koy wax man na ko. loolu bokk na ci ay taxawaayam diggam ak sëriñ bi. nga gis ni itam ni sëriñ bi bàyyi woon na ko xel bu baax a baax, ndax jox na ko doomi ndeyam jox ko doomi baayam muy soxna xujja si la mi nga xam ne moo jur sëñ Ibra xujja mi tawub sëñ Mandumbe. xujja bu mi ko jur mook soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Fatimatu Bintu mi ñu ko joxaat mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Moodu Xabbaan mook maam Cerno ñoo bokk ndey ak baay. kon da nga gis ni sëriñ bi lim yor day alali yàlla, waaye téewul nag ku fonk ak bokk la, ku ko jàpp la. ndax daa am ko koy mos a wax ni ko ci bokk yi ni ko nun day danoo am loolu naqari. sëñ bi ni ko loolu mu doon ni ko dañ amooy bokk. sëñ bi ni ko bu leen ma ko waxati, ko amuti bokk amut, waaye nag kaay ma xamal leen mbokk mu ne lam baax le rek laa bokkale ak moom, la ci des moom sama yoon nekku ci. loolu ay taxawaay la yoo am solo yoo xamante ni sëñ Mandumbe doon nag nit koo xamante ni boo ko doon natt danga naan natt goob Cheikh Ibra Fall loolu la doon dox, mooy ci wet googu la dox jëm. waaye nag ku fonk ak jaamu yàlla la boo xamante ni mësu koo desal gannaaw benn yoon. di koo xamante ni fi mu tegoon sëriñ bi ak ni mu ko jàppe woon yéeme na, te ci biir gëstu ak dundam nga koy xam. bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem ji Sëñ Tuubaa dafa wut ay jëwriñ wax taalibe yi lu ñuy joxe nañ ko jox Sëñ Mor Absa, bokk yi lu ñuy joxe nañ ko jox Sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe gis ni Sëñ Mor Absa toujours mooy gën a bari le bokk yi li ñu indi daal néew, waaye moom dafa wax ni ak bokkam ak Sëñ Tuubaa léegi jaay na ko, léegi soogee la tudd sant Fofana, wut ak kàddu ca wet ga tudd ko kàddu njaam nga xam ne fa lay toog. parce que ne bokk yi ni mu ko gisee moom li leen gàllankoor mooy bokk gi ñu tudd seen diggante ak Sëñ Tuubaa moo tax doxinu ñu war a dox doxuñu ko. loolu da nga cay gis ak taalibe goo xamante ni doon na ko dund diggam ak Sëñ Tuubaa, muy bokk gi moom yàllaa ko def waaye bàyyiwu ko xel. la ko cay may di ko ci jariñ mooy asidqu fil mahabba imtisaalul awamir salbul ixtiyaar tarkul i'tiraad, te foofii la tënkoon boppam. sun borom jox ko ab cër bu kenn lam-lam lewut. ñim jamonoonteel ñépp xam nañu borom cërub sun borom la boo xamante ni nu ko neex la koy jëfandikoo ci sañ-sañ bu wér, waaye loola taxutoon mu ñor ko. cër bu réerée la boo xam ne lu mu tëye la diggam ak sëriñ bi. noonu la doon dunde ak sëriñ bi sëriñ bi dem ci tukki bi daf koo batale ni ko na continuer ci rythme bi mu ne woon di liggéey, te lu mu am na ko
jox sëñ Daam ak borom daaru ñu yore ko njaboot gi te noonu la continuer di ci dox doxin wu yéeme ba bi sëriñ bi dellusiwaatee it noonu yi rek la takke ndigam ànd ak moom ba sëriñ bi delluwaat ci yërmaande yi suñ borom mu door a ñëw jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ni jaayante goog yi mu jaayante ak sëñ Moussa amul wuute ak jaayante gam jaayante woon sëñ Touba ndax fet di liwaat ak laxasaayam bu baax a baax te bi sëñ bi demee moom dafa takk ndiggam jaayante ak sëñ Moussa jox ko boppam loolu itam dana mat a bàyyi xel bu baax a baax nitu yàlla dëgg bu ab liggéeyam nangoo gone koy donn loolu la suñ borom dogal moo tax sëñ Moussa di borom ñeent fukki at wuutu mag mu toll ni sëñ Touba sëñ Touba moom du seenum nawle moo tax te mag ñi mu war a taxaw ci seen kanam am na ci ñoo xam ne moom ci seen kanam la gane àdduna ñoo ko yar teqantal ko ba mu xam-xàmmee am ci ñoo xamante ni bokki sëriñ bi lañ mu war leen a yilif kon ci jikko ju rafet rek la leen war a yilif waaye moom nag nit ku yàlla yeewoon la ndax daana wax ni doomu aadama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teraanga lay doon nee na teraanga rek ci nga mën a jiitale ñëpp waaye du ak wilaaya du baatin du doole joo yor du alal joo xamante ne ni mën ngaa yilif ñëpp teraanga rek te nee na teraanga nag la ci jiitu ak yëg lay doon ak yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal waaye làmb poos moom mënoo dajal da ngay jox ñi ña ca des loo leen jox wala doo am loo leen jox waaye ak yëg moom mën ngaa may ñëpp ba desal loolu suñu borom dimbali woon na ko ci lool bi nga xamante ne ni jaayante nag sëñ Modou te sëriñ bi dem bàyyi leen fi engagement yi mu njëkk a jël mooy lépp loo soxla lu ñu yoonal ci bagage yi sëriñ bi te nga soxla ko waxaaleel loo bëgg rek waxaaleel moom dana fay loolu taxawaay la boo xamante ne ni taxawu na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawaay bu wér ci wetam boole ko itam bokk ci mag ñi nga xamante ne ni dëgëral nañ toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax bokk yi sëñ Touba bëtalewul gannaawam ni bu ma fi jógee na ma Modou Moustapha wóotu déedéet te yoon wi itam xamut woon loolu lu ko jiitu ndax sëñ Touba bi mu fi nekk Cheikh bu fi wàcc ab liggéey léeg-léeg ñu ñëw wax ko ni ko diw sàngam faatu na mu ne ana mbooloo ma ñu ni ma nga fa ñu ni ku mu bàyyi ñu ne ah bàyyi na njaboot de sëñ Touba daan ko ci gën a jub na ko nit ñi topp moom loolu rek la daan wax ku ci gën a jub na ko nit ñi topp waaye dawul wax ni diwoo mag na jiitu déedéet ku ci gën a jub rek léeg-léeg itam mag ñi dem xëy na ñam fa bàyyi kenn doyu leen ca ñu dikk ni ko gag nañ bu ko defee mu ni ñenn ñi nañ dem topp ci Erno Birahim ña ca des nañ dem ci Maam Cheikh Anta wala mu seet ci mag ñi ku ko ci neex mu ni ko ñenn ñi nañ dem kër diw ñi ci des nañ dem kër diw loolu sëñ Touba def na ko mu dul benn du ñaari ci mag ñi dem gannaawam ñëpp waaye gannaaw boo xamante ni nag moom ci boppam dem na la sëñ Moussa tàmbali ku fi dem mu samp sab taaw nga yor baat ba mu ni mbooloo mi topp leen ci gannaawam sama ndigal di wàcc ci yéen ngeen ànd di ko def loolu sëñ Moussa moo ko organisé noonu loolu taxawaay la waaye mag ñi ca njëlbeen ga bi sëñ bi demee loolu indi woon na ak jaxas ci seen biir mooy kan moo war a jiitu ku ñuy jox yëf yi ba loola tubaab bi dafa maandu tubaab bi wax leen ni leen nag léegi da ngeen di dem ngeen waxtaan ginnaaw sëñ bi dem na ba xam kan ngeen di jiital ndax mënuma su ma leen soxlaa woo leen yéen ñëpp mënuma itam yéen ñëpp bu ngeen ma soxlaa kenn ku nekk di ma woo kenn rek laa mën a waxal waaye bañ demee waxtaan dañoo juboowut ndax ñañ doon proposé ñooña mag ñi dañ ko dumbe moom lànk na lànkale Ibra Fall loolu du ko def sëñ Balla Fall ni moom lànk na lànkale mu ndumbe nga xam ni kon amoon na ay position yoo xamante ne ni doon nañ ko jël ci ñu samp njiit waaye da nga ci gis mag ñi taxawaay boo xamante ni taxaw nañ ba ci le 25 juillet le 25 juin nga xamante ne ni bi sëñ bi demee ci le 19 le 25 tubaab bi da leen a mujj dañoo daje juboowuñ mu joxaat leen rendez-vous le 25 ni leen léegi day ñëw Jurbel wax leen ni leen ñoom ñëpp nañ daje
ci Jurbel ci gouvernance ba ñëwee seex yu yëpp daje ba mu demee ba naaj wu tàng gouverneur xaw a am retard ñu bëgg a dem commandant bi wax leen ni leen gouverneur a ngi ñëw waxoon na ni dana ñëw yéen ñëpp xam naa leen ku ci dem bu ñëwee danaa ko wax ñu toogaat bi commandant bi ñëwee léegi wax leen seex yu murit yëpp mun leen nañ dem ca péncum kër gu mag ngeen daje ji ngeen waxtaan maa ngi ñëw wax chef de canton yi ni leen nañ dem ca Denise ba ñoom ñu réunion ji léegi ñu wut benn taabal ak benn sees teg ko ci pénc mi mag ñëpp ñëw gouverneur ñëw bi mu ñëwee léegi li mu doon laaj mooy kuy kilifa ak jataay bi xam na ni sëñ Moussa moo mag ci njaboot gi fi sëñ bi bàyyi ñi bokk ak sëñ bàyyi borom Daarul Muxti moo ci mag waaye dañ leen gannaaw sëñ bi kan moo fi ne ñu laajee sëñ Moussa dañu loolu fàlku Cheikh Ibra fekk ko ndax parce que ndaje ma ñu bari teewoon nañ Cheikh Ibra moom moo daa ñëwaguloon tubaab bi nañ yónnee ci Ibra Fall mu ñëw ndax ginnaaw science bi mënta complété te dikkut nañ ko jëli ñu dem wooyu ko mu ñëw ñu koy wooyee mu ñëw bi mu ñëwee tubaab bi di ko xool léegi dàll yi mu soloon mu summi ko dindi kaala gi woon ci boppam làmb poosam raam nuyu sëñ Moussa tubaab bi door regal bi ci taabal ji ne léegi lever la science léegi li mu bëggoon a xam mooy xam na ko daa defoon ni Ibra Fall bu dikkee mooy kilifa ak jataay bi nekk jaamu Modou Moustapha kon sëñ Moussa fi nekk lu weesu tey daal ni képp ku ma déggate nga ruspet na nga dégg ci benn kàddu maag yow am waxee loolu nag Cheikh Ibra Fall jóg taxaw ni ko déet demal ak sa àdduna te bàyyi noog suñu diine